Père. naka koor yi. maa ngi nii rek. yaa ngi si jàmm baax. jàmm baax baax. avant tout dañ lay jégalu quoi parce que keroog fekkoon nga ñu buntu bitig ba am nu mu demee xam nga rek jour da ngaa fekkoon suñu xol naqari boo ñëwee noonu fekk ñu toog nga bugg ñoo jiim 30 minutes 30 minutes ñu sàcc te ñun sàcc ñu xamuñu yaruñu si loolu day xaw a yéeme moo tax xam nga ne laay doxal nu mu doxalee waaye ñu ngi tuub bu baax a baax ñu ngi jégalu bu weesoo loolu nag da nga nekk paa boo xam ne nii maanaam royukaay nga royuwaay nga paa yu bëri damay romb di leen dégg nii dañoo siisu ay siisu maan lañ mais dañuy romb bu ñu leen romb dañuy dégg naan paa bi su ma sañoon mel ni moom mais duñ la ko wax parce que say noonu lañ ay défaillant lañ paa bu kóol nga xam nga ñun nag ñu amoon initiative bu rafet ñëw gis ni Pape Samb mi tabax R+3 bi nekk fii ci bopp koñ paa boobu gënu la doomam bi gënul sa doom paa boobu Europe la doomam bi nekk di ko defal loolu ak loolu ba muy dem kooku paa bi dafa dajale lépp lu am jox ko doomam kooku dem di liggéey loolu ak loolu Europe yóndee ko mu tabax si R+3 te kooku gënu la bëgg nañ nga mel ni moom léegi yow gannaaw yow da nga dajale li nga am lépp jox ko Ousmane ni mu ñëwee moom jar ñu doon expliqué ndax gis nga ko ba mu ñëwee tamit dara léegi ñu ne woon nañ toog waxtaan parce que moom lañ jox kër léegi te café gi fee xoolal parce que Seydina moo xam ne café gi day dox Ousmane day wàccaale ay 10 000 ay 15 000 café gi te kër bu ndaw la ñun ñoo koy wax sax na arrêté quoi ba suba léegi ñu ne pourquoi pas nañ ñëw waxtaan ak yow comme que yaay papam te xam nañu nitu wërsëg na Ousmane noonu mu mel noonu loolu si yow la ko jëlee pourquoi pas ñu ñëw waxtaan ak yow nga jox ko këll gu mag boo ko joxee këll gu mag parce que Sénégalais rek xam nga bu ndawee bu feesee day arrêté këll gu feesee gars yi dañu bañ a joxe nga jox ko këll gu mag léegi boo ko joxee këll gu mag nga xam ne journée mën na la liggéeyal ay 25 000 parce que père da nga doon perte de en lay. waaw père waaw mbay laa eggal. comme ni ko Sane waxee rek ñun san ngoon fi lay nekk quoi di defar café gi xam nga jàppale gars yi si ndogu beeg yooyu léegi si la Ousmane ñëwee quoi di ñu jàppale si café geeg yooyu di jël këll gi mais ñun dañ gis ni bu ñuy yoree këll gi duñ sax am 2000 waaw sama gars yi nii mais depuis bu Ousmane ñëwee ba léegi daal këll gi day fees feer dañu am xaalis dañuy defar café ba desal waaw léegi nag si lañu seetlu loolu ñu ni nañ ñëw waxtaan ak si yow lu ñu am si këll gi yaa moom xaaj bi ñun ñoo moom xaaj bi quoi. mais yow amul fa dem. da ngaa direct. jërëjëf yàlla bu dul jàmm te jii de daa mel ni koor bi xaw naa saf nag xaw naa ko yëg lool waaye bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. papa Bundu. waaw jant ndaama. sama yaay nee na ba xam tey da ngay jël jinjeer. jinjeer waaw boo demee nee ko damay jël waaw te damaa war a seeti sa tante Awa Diagne ndax maa invité moo tax nee ko. waaw na ci doole ñetti doomi kooban mu gën a wex. waaw nee ko lu mu gën a wex gën a baax. su ma demee naa ko wax. waaw baax na. jinjeer ay waay waaye jinjeer bi nga xamal naa leen day fayu de mu ko day fayu de kon léegi nag daa dëj nag ak dëj Awa Diagne soxna Anta tey moom li nga dugg si moom lu xew xaw ma luy diree ko ne jaan nii nga may laaj lan moo xew yow war nga maa laaj lan moo xew yow Paa Bundu ci diggante bi ci diggante bi xamoo lan moo xew moo ma jaaxal yow bi ma fii mujj lan nga ma waxoon xaraj bay tufu xoolal dama ne nga keppaat sa bëñ yooyu nga naan ma xarak bay tuf ay xeex bu doon ay signe rek mooy tax Ousmane génn kon Ousmane génn na bu yàgg sam papa da koo signe ba kër ga mel ne lu ami bañ nga naan ma xarak bay tuf xamoo dara. Anta yow sa baay xanaa daa dotom bu fekkante ne da cee damm benn bu ndaw a ndaw benn phrase bu ndaw bu ko ci dammee du baax. sa baay ko gën a dotom sama baay bu dotamee benn sa baay dotom na fukk. joxal Ousmane këll gi bu yàlla waanee amul wér naan jox ko këll gi mu dem. mais da ngaa jaar ci digg bi. Ousmane bu yàlla waanee xam nga ko. dem na ci yàlla ngay màgg. bu ko defee da nga siy gis sa bopp ñu gis si suñu bopp fii daal mën nga fi jaaree moom sa lépp baax. sama gars yaa ngi nii nag. yow comme ni ko Kabo waxee rek
père yow nitu yaram nga yow tolloo nit soo amee dëgg-dëgg xoolal géant ngay doon nga ndey nit ngay doon yow ku xool sa bras yi nii xam ne yow nitu yaram nga père mais da ngaa dundul instant yi nii da ngaa yorul xaalis te instant yi nga war a yor xaalis dem Màkka xool di dawal si oto yi mais pas yi dawal oto yi si mbedd mi dañ laa gën yow jëndal paaka mais xoolal lu sa waay tegal ngay def joxal uus ka liggéey xoolal mu liggéey yalwaan gi day dox. day dox de. nga lekk sa weccet. day dox wax dëgg yàlla day dox parce que yow xam nañ ni Ousmane moom ba muy tukki li nga def si tukkeem bi yëpp moom ñëpp xam nañ ni mun la xaa fay n'est-ce pas. dëgg la mais au moins bu téye këll gi dina la mën a compal tuuti xam nga xaw cee fayeeku si li nga dépensé moom. parce que mënul toog nii tamit dina xool ay bët nga yàq si moom xaalis mu ñëw fii ak loxoy neen. te Ousmane da ngaa financé si moom de. voilà wax dëgg que liggéey bu la rawee ñaax na. da ngay perte les perte lu. instant yi moom lii mooy sa bal bii match bi jeex. jox ko këll gu mag mu géré bu amee 25000 15000 15000 ñun garaawul boo bëggee sax mën nañ la jox 20 minutes ñu jël 10 000. parce que yow li nga financé ñun defuñu ko. parce que lépp nga xoolal fi nga nekk perte. comme moo la ko teg Ousmane la. léegi ñu ne woon baa ñu déglu yow xool la mooy sa xalaat. macha allah gémmiñ bu waxul dëgg. day wax ci ginnaaw dëgg. te dama leen gisee nii yéen di ngeen toogee nii ay nit yu sell ngeen ndax boo sellee rek ngay mën a wax lu sell en tout cas li ngay mën a xamal mooy téye amoureux kontaan naa trop amoureux jàngoo leen. waaw amoureux ku jàng waaw bëgg naa leen quoi waaw bëgg naa leen waaw ba tax ne li ngeen def ni idée bu naax la parce que mënu ngeen toog fii gis yeneen paa yi di dawal 4x4 nga ni paajaaj mii warta am 4x4 te man jomm ma Ousmane sama yaakaar rek waaye xam nga ne man 4x4 dama ko waroon am 4x4 dama ko waroon am ndax fi góor ñu baax ñu taxaw man war naa fa taxaw waaye nag sant naa leen gërëm naa leen bu baax rafetlu naa tim seeni kaddu ndax yéene ma moo tax ngeen di ñëwee nii di waxee nii loolu nag li ngeen wax nii na seen xel dal bu ngeen tëddee na ngeen nelaw Ousmane dina taxaw ak nit ne ko bi sabilillah loolu ma si dalal seen xel rek pour ngeen waaw na taxaw ak nit ne ko bi sabilillah maa ko jur waaw ko defee di nga si gis sa bopp ñu gis si suñu bopp Sénégal jëm kanam kon yàlla baax nan ñaan yàlla suñu borom moom mi yor kattan te kum kattanal nga am kattan yàlla na kattanal Ousmane ba ñëpp di ko sarax. xam nga lu ma la yëgal man yow Mbène Diaw ñoo booleeg yow moo la waroon a wax man la kan bu fekkee ne triant ngay jaay ak sàcc man nga fiy fekk. sàcc gu ma la. déglul sàcc gooma yow koro ma fi mujj lan nga wax sa wax ju rëy ji yëpp lan nga ma waxoon. newoo ma bu ma la defalee li ma lay defal boo ko gisee te indiloo ma 25000 yi ñu waxaale woon. samay wax du kii. nga may tëkku. waaw man it ba ma fiy jóge lan laa la wax lépp loo may wax na nga ko xam. waaye na nga ko defee moo baax. déglul danga ne ma xar ak bëy tuf ihihi sam papa siiñ na kër gi yëpp. wala dama cee juum wax ma. am da defal nànk nag am da day tax du ñàkk xol bi yooyu nag boo ko reetaanee du baax reetaan gi da nga koy neexal xar ak bëy tufu mu xaw a neex waaye yaa ko yàq demal essayé waat loolu demal seetaan fi loolu essayé waat. li ma la jox nii. foo koy laaj ba xam baax bul ndox yow mën nga maa def 5000 dama lay laaj ba xam yow 5000 yi ma la joxoon yow mën nga ma koo jox wala mënoo ma koo jox. teewaale nga béy bi de sikkim bi. sama yoon nekku ci. kii de dañ ko war a neex. sama yoon nekku ci sama xaalis lekkuwul yaa gën a xam ne foo ko dugal di nga ko génne. léegi xam sàcc nga triant nga fii laa lay may riir ñëpp xam ne yow sàcc nga. sama junni dina génn wala du génn. waaw dina taxawul ba yegg ci gun rek. gaa génne sama xaalis. ba ma seet ko. yow mën ngaa gaaw wala mënoo gaaw. ci laa nekk de. bu fekkee da ngaa xam dara soppi ma lu la neex man sama xaalis lekkuwul ba ma la koy wax déggoon nga ko bu baax li ma la wax. waaw léegi li ma la jot a jox nag xar ak béy tufu bi léegi doo ma ko delloo. man la nga def nag ak ginaar tuf delloo naa la ko defal nag ak ginaar yow mën nga maa jox sama xaalis wala mënoo ma. léegi est-ce que doo bàyyi ba suba nga ñëw ma jox la. Anta. aywa
waay sama ngonalu jinjeer de yàqu na waay ma xalaa ma ne sama denc bi daa jege lool waaw léegi nu may def na sama junne bi